asalaamaaleykum mbokki internet yi safoo di seetaan seen chaîne bi di Tellement l'Officiel lu jëm ci ñeel wàllum kii di commissaire Keita mu ngi xamle nag ci benn confidence bu mu amal jagleel ko kii di premier ministre Ousmane Sonko ci seen relation bi amoon ci jamono yee passé moom nag boobule confidence nag kii di quotidien quotidien bi di Source A moom moo ko accordeel nag ba tax na kii di commissaire Keita mu ngi xamle que nag relation bi weesu ak Ousmane Sonko nag dafa ko jege woon lool on était si proche loolu nag la xamle ba tax na nag moom mii di commissaire Keita mu ngi wéy di xamle nii nag Ousmane Sonko daka daan obéir donc offrir lii di xaalis waaye nag daan réparer tamit véhicule am bu daan tombé panne loolu nag da ko doon def pour que moom mii di commissaire Keita mën a intégré wu si parti bi di Pastef waaye nag moom mii di commissaire Keita dafa bañ ba tëdd sa suuf loolu nag la confier journal bii di Source A waaye nag moom mu ngi wéy di xamle que nag ay rencontre déterminante waaye nag moom mu ngi wax ni daanaka sax ay grâce à lui Sonko si la xamee yenn personnalité politique yu am solo waaye nag mu ngi wéy di wax ni ñoom dañ doon voyager ensemble di partager ay rencontre d'ailleurs sax si la ko présenté kii di Cheikh Tidiane Dièye waaye yemul foofu nag mu ngi affirmer également ni moom moo dugal Ousmane Sonko ci ay personnalité yi nga xamante si bi nag ku si mel ni Guy Marius Sagna moom mu ngi wax ni moom moo xam kii di Guy Marius Sagna avant que sax Sonko di ko xam ba tax na nag moom mii di commissaire Keita wax na ni moom moo présenté Ousmane Sonko ay personnalité yu am solo waaye nag d'autres jeunes leaders venaient également si moom mais Ousmane Sonko moom moo ci gënoon a intéressé wu loolu nag la gën a xamle waaye nag proposition rejetée lu ñeel wàllum proposition rejetée bi Ousmane kii di commissaire Keita mu ngi xamle nag ci retraite am expliqué na aussi nag refusé benn proposition bu am solo bu Sonko def mu ngi xamle que nag kii di Ousmane Sonko da ko proposé woon pour mu intégré wu nekk ci secrétariat wu exécutif national bu parti bi di Pastef waaye nag dafa bañ ba tax na nag ci raison wu nga xam moom mooy refus catégorique bi mu ngi xamle également que nag interrogé nañ ko ci yoolee raison moom mii di Cheikhna Keita mu ngi xamle que ni nag dafa reculer parce que nag dafa constaté que ni nag daanaka sax les gens de son parti travaillaient pour la plupart dans les menaces loolu nag la xamle mais pas que il est autoritaire très violent dans le verbe et téméraire loolu nag moom mii di commissaire Keita moom moo ko xamle commissaire Keita nag mu ngi terminé boobule confidence am si Source A di wax nag daanaka sax am na benn souvenir boo xamante si bi nag souvenir bu marquant la mu ngi wax que nag am na bis nag mu lekk fa li nga xam moom mooy somme bi waaye nag ba mu génnee ci la effacé li nga xam nag moom mooy numéro wu Ousmane Sonko wax na nag ñi ñoom ñaar xuloowul waaye nag moom moo décidé simplement nag daal di dindi li nga xam moom mooy numéro mais nag te nee na lii nii Ousmane Sonko du ko weddi lii nag du suñuy kàddu kii di commissaire Keita moom moo ko xamle am benn confidence nag bu ko Source A jagleeloon accordé loon ko mu wax fa nag li nga xam nag moom mooy relation bi mu amoon ak Ousmane Sonko ak naka la fa demee loolu nag kii di commissaire Keita mooñ ko xamal di leen jaajëf bu baax si ngeen toppee dina wax nag naa ngeen gisee yile kàddu yi commissaire Keita yëkkati di leen dalal bu baax si seen chaîne bi di leen wax nag ngeen wéy di abonné bu baax jërë ngeen jëf